contane d'abord di remercier gaay ñu organiser affaire bi monsieur Malick ak ñi téw ñu xam yoni ko ni lu mu démé ay ndaw lañ xam nek ci yoon li ci yoon bi la bok c'est la première fois ñu tane jëfé té ak luñu gis ni xam nañ benen ñu ñu ñew day gëna yaatu day gëna am doole inshallah di wax sénégal ñu représent ñu ben la gor japp ci gor next step inshallah 7 janvier paris ñu ci wo ñëpp ñu ñew ci def ak adams prod na ñëpp ñew inshallah 7 janvier paris sans pause inshallah